Les Sénégalais waruñu woon nangu ñuy voter cette loi loi en procédure d'urgence wala sans débat xanaa cette procédure lan moo fi nekk en urgence lu dul mbënd mi ñun amuñu autosuffisance alimentaire donc c'est pas d'urgence et sans débat wala loi yi ba leen koy voter pour ñun la donc ñun on a le droit de savoir li ngeen di voter pour lan la mais di ko def en procédure d'urgence et sans débat ba voter ngeen loi bi kenn xamul lan la gis ngeen lii mooy OGM lii dafay raye ak nu ñu leen ko mënti décrire OGM organisme génétiquement modifié kii boo koy lekk in the long run boo dee góor mën nga dem ba doo nekkati góor boo dee jigéen nga war a am doom mën nga amee problème pour bañ a am doom nga war a jur doom mu amee yenn feebar yi ci mel ni autisme wala nga amee diabète wala high blood pressure problème mu xol lu ci nekk fii aux États-Unis dañ ko bañoon mais comme dëkku démocratie la teg nañ fi ñaari forme boo duggee ci supermarché yi am na bio am na OGM bio bi moo gën a cher OGM bi moo gën a yomb mais boo koy lekk in the long run mën na la créer donc Sénégal ñun soxlawuñu woon lii foofu donc avec cette ak nu ñu la ko mënti expliquer jeexintal bi li muy yàq moo ëpp lu muy defar nee naa leen moo gën a gaaw ci joxe insuffisance rénale moo gën a gaaw ci def impuissance sexuelle lii dafay yàq xale dina dem ba màgg toll ci war a jur dootul mënati jur non seulement dafa am propagande bu ci nekk ñu koy jox contrôle de world population dinaa ci ñëw après ci sama live yi mais li muy yàq la ñu ne le ministre de l'environnement et du développement durable a défendu cette nouvelle loi en estimant qu'elle permette au Sénégal de se conformer à ses engagements internationaux. Qu'est-ce que c'est que ces engagements? Amul kenn ku la mën a ko wax amul kenn ku la ko mën a wax donc c'est très dangereux ñoom voté nañu loi yoo xam ne tubaab bi day dem jëli mbalitam mu bon indi ko biir Sénégal te lii bés bu xasee ba dugg biir Sénégal baykat yi les petits et moyens entreprises c'est fini pour eux donc loi bi bala ñu koy voté at least waroon nañoo expliquer les Sénégalais what's going on lan moo xew nee naa leen OGM c'est très dangereux loolu luñ ci mënti def Assemblée nationale lu ñu dindi loi